salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen riz crousti fast food bu bees la boo xam mi ngi daw ci Europe bi xaw ma ndax xew na Sénégalam déet mais franchement Europe bi moom bëri na fi léegi bu ko defee ñu indil leen recette bi rek mënu ñàkk suñu digganteeg yéen suñu ginaar la ñuy jël blanc de poulet raxas ba mu set ñu tranché ko buñ ko tranché ba pare lu ñuy def mooy ñëw mariner ko xorom c'est primordial daal di ciy def suñu baaxamuso poulet mënut a ñàkk daal di ciy def suñu baaxamuso poivre kii moom kenn dootu leen ko présenté miin ngeen ko duñ ci yem ak yéen ñu def ci suñu baaramuso piment aromatisé super bon parce que dañu bëgg suñu poulet am saf-safu kaani bu ko defee ñu def laaj jël benn mélange poulet bu neex a neex ay épices sotti ci def ci benn nen duñ ca yem ñu daal di cay def ñaari kuddu farine daal di mélanger voilà gis nga ko ma gis ni dafa xaw a compact tuuti duma ci yem ma def ci lu tolloog 2 cuillères à soupe d'eau pour détendre ko tuuti voilà parce que comme que dañuy ñëw pané ko mu yomba adhéré voilà gis nga ko noonu suñ ko mariné ba mu saf sàpp comme ni ngeen koy gisee noonu lu ñuy def tout simplement rek mooy ñëw teg bàyyi ko ci bool bi filmer ko daal di koy dugal ci frigo bàyyi ko mariner benn 1 heure 2 heures de temps suivant temps bi ngeen am mais xool leen lii lam saf ñu daal di ñëw entre temps teg naa sama ñànkatang ba ngay ñor ma ñëw pané sama ay poulet après 2 heures de temps boobu mariner gis nga ko da ngay ñëw rek yëkkati rek teg ci panko bi bës rek kii bi chapelure bi daal di adhéré soxlawul nekk di capp ci farine capp ci nen capp ci lu nekk déedéet nii moom boo ko defee ñëwal rek bës tuuti gis nga ko chapelure bi adhéré da nga koy pané normal voilà bu ko defee gis nga ko noonu suñ ko panee ba mu daj kapp li ma defaroon dafa bëri mais gis nga avantage yu mariner lu bëri mooy jël naa lu ma soxla li ci des nii dama koy def ci sachet de congélation rek congelé beneen yoon su ma soxlaa damay ñëw rek génne rek pané mu songali ayca ñu daal di koy saaf jël suñu temps saaf ko saaf bu doore day ñor force parce que ginaar bi dafa teref voilà gis nga nam dooree noonu ñu seppi teg ko ci papier absorbant pour mu absorber excédent d'huile bi ñu daal di jàll ci suñu ñànkatang ñor na ma sotti ci mélange bi nga xamante ni bii mélange yu vinaigre la ndox tuuti suukar ak xorom boutique asiatique yi dañ la koy jaay mais boo ko defaralee sa bopp tam noonu lay neexee c'est pareil pour aromatiser woon suñu ñànkatang ñu jël suñu ay poulet pané daggate ko buñ ko daggatee ba pare jël suñu bool damaa dem jëndi bool en këyit yi nga xam moom la ñuy def fast food ci daal di ciy def ñànkatang bi ci fond bi jël poulet pané yi daal di ko ci organiser daal di jël nag sauce yi disponible ak man rek daal di ko ciy def bii sauce burger la ma def tuuti sauce barbecue yemuma ci ma daal di ciy laal tuuti sauce chili riz crousti la affaire bi tudd dégg ngeen lii ay yow lii ku ko créé lii neex na de mes amours lii laa leen indiloon tey xaj na sama digganteeg yéen bu leen fàtte abonné aimer partage vidéo yi pour ñu mën a am plus de visibilité s'il vous plaît bu leen fàtte aussi dem sama Instagram abonné fa s'il vous plaît ñaan naa leen ko waaw ak YouTube ba bu leen fay gëj ayca bisous mes amours bisous